salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di Jammj info ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen teewlu ñu am comme gan tey monsieur Momar Ndao nga xam ne moom mooy président bu association des consommateurs du Sénégal ñu fas yéene rek séq moom waxtaan si mbiru nouveau tarif orange yooyu nga xam ne indi woon na fi daal coow lu bëree bëri monsieur Ndao ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di nuyu ñi seetaan ñëpp biir réew mi ak bitim réew. waaw ni ma ko annoncé sànq rek. nouveau tarif orange yi indi woon na fi coow yu bëree bëri mën naa ne sax coow li mu ngi wéy di am ndax li si mujj rek mooy marche waa Y'en a marre bi ñuy dem di déposer seen kii ba ñu interpellé leen d'abord ban jàngat en tant que président des consommateurs nga am ci coow loolu nga xam ne nouveau tarif yi jur na ko. waaw jërëjëf nouveau tarif yi dafa jur coow parce que dañoo jël tarif yi laxas ci jaan maanaam mu gën a seer ndax loo xam ne 5900 da nga daan am 600 minutes. ñu ne 900 minutes ñu ne la léegi non seulement jaratul 5900 mi ngi jar 7500 te au lieu nga am 900 minutes léegi 600 minutes nga am muy ñaari yokk ñu ne la li nga daan am ci giga bu njëkk yaa ngi doon am 14 giga ci 5900 léegi ñu ne la jaratul 5900 mi ngi jar 7500 mais yaa ngi am 5 giga donc ñu jàpp ne loolu vraiment yàpp sénégalais yi yàpp réew mi la ndax lu tax yàpp réew mi la yàpp république bi parce que ñun ñoo moom mbirum télécommunication xam ngeen ne télécommunication office des postes et télécommunications du Sénégal OPT moo ko yoroon ba après ñu am une branche internationale tuddee ko Télé Sénégal loolu yëpp nag lañ jël dénk ko ki nga xam ne mooy Sonatel Orange kon suñ ñëlee suñuy ressources rares jox la ko nga xam ne mën nañ ko nangu saa yu ñu neexee yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne yow lañ ko dénk amuloo droit di jël ay décisions yoo xam ne c'est à l'encontre des intérêts du pays lu tax mu nekk à l'encontre intérêt dëkk bi parce que actuellement mbas mi dañuy wax ne nañ jël ay distance ne nit ñi liggéey à distance gis ngeen ne sax président ci boppam ay conseil des ministres def na ko à distance réunion na ak ay yeneen président à distance lu ko mun a may mooy nga jël ay connexion wala ay télécommunication kon jàpp nañ ne loolu nga xam ne mooy connexion yeeg pass yeeg yooyu mooy si nga fas bi nga xam ne si lañu war a yéeg ngir gawar ba génn ci li nga xamante ne bii moom mooy mbas mi waaw léegi nag su fekkee fas woowu nga xam ne mooy fi ñu yaakaar a jaar pour xeex mbas mi nga jël fas woowu laxas ci jaan ba kenn mënu cee yéeg kon réew mi day am jafe-jafe waaw lu tax nag ñoom ñi nga xam ne ñoom dañ leen a dénk suñuy mbir amuñ benn yoon droit di ci laxas jaan parce que bu ñu ko yokkee prix yi noonu day tax nit ñi dootuñ ci jot te gis ngeen ne léegi dépense su télécommunication daanaka mook dépense li ñuy lekk ñoo tolloo su dee ëpp ko sax parce que kër gu nekk bu amee fukki nit nga ne kenn ku nekk di nga am paas imaginel ñaata la ci xaalis kon tey jii mbirum paas internet mbirum connexion mbirum télécommunication nekkatul produit de luxe produit de première nécessité la ndax nit ñi tey jii kenn mënul xëy ba ngoon te duggoo ci yooyu nga xam ne mooy jëm ci communication wala ci ay li nga xam ne mooy internet surtout nag li tax mu gën a nekk loo xam ne mënuñ ko nangu mooy société la boo xam ne bu mbas mi amee day gën a am crédit parce que day gën a dox parce que nit ñi dañuy gën a connecté di gën a téléphoné ndax dootuñ demlante lu bari deuxièmement société la boo xam ne benn fukki minutes yu ne 134 millions dugg seen gafaka maanaam 3 milliards 221 millions de francs CFA moom la ñuy dugg seen gafaka par jour 3 milliards 221 millions boo ko xaymaa ci at mi mu nekk plus de 1000 milliards 179 millions de francs CFA waaw ku toll noonu nga xam ne mënoon na sax ne mbas mi moo am damay maye connexion gratuite defu ko muy jël di galgal ci li nga xamante ne bi loolu ñun ñoo ko moom ñun suñu réew yaakaar ci pour génn ci mbas mi mu koy galgal te ñun ñoo ko dénk moo tax ñu ne loolu c'est un scandale yabaate rombul loolu moo tax bi loolu amee ñun ñu def ay sorties def ay déclarations ba sensibiliser président de la République mu jël ay matuwaay ba tamit ñu bind lettre ñi nga xam ne ñooy ARTP saisir leen officiellement depuis le 30 juillet di waxtaan ak ñoom nag depuis bi ñu leen saisiré ci nan la ñu war a def pour trouver formule bi nga xam ne moo gën a kii puisque jafe-jafe bi gënoon a am mooy dafa amoon ay genre produit yoo xam ne moom la nit ñi doon utiliser ñu jël ko laxas ci jaan
bokk na ci li nga xam ne mooy bi nekkoon 5900 moo tax ñu dindi ko def ko 5500 et cetera. donc l'idée mooy ne na Orange dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom la tegoon jaan ba tax Sénégalais yi mënuñ cee jot. donc commencement ba fin sensibiliser nañ président bam jël position saisir nañ ARTP nga xam ne mooy gendarme bi travailler nañ ak moom pour que vraiment ñu trouver la meilleure formule benn. deuxièmement ñun ARTP dañ leen di saisir très souvent saisir nañ leen fii benn at boo xam ne dañoo alamaan Sonatel 3 milliards de francs CFA ñu saisiraatal la ñu demaat ba ci yàgg ñu saisiraatal leen waa ARTP ne leen gars yi respecté wuñu consommateurs yi ñu fëggaat leen beneen alamaan bu 14 milliards. kon Sonatel dañoo ñàkk jom rek mais ñun chaque fois dañuy dem ci gendarme bi nga xam ne mooy ARTP mu leen di fëgg parce que respecté wuñ li nga xam ne mooy consommateur yi voilà mooy li xew. gis nañ waa Y'en a marre génn dem foofule ci locaux Sonatel yi Orange di déposer seen lettre de protestation en tant que consommateur n'est-ce am nañ droit boobu dem déposer lettre wala. waaw xam nga lettre moom mooy bind nii rek ne ko d'accord ñu ci li nga def loolu rek la lettre loolu rek la am nañ droit déposer ko mais loolu du tax Sonatel changé parce que bu Sonatel doon changé ci fekkoon ne ay affaire déposer rek la ni kon changé nañ bu yàgg dañoo dëgër bopp te ñoom dañ foog ne ñoom kenn mënulu leen dara. jàpp ñu leen jàpp kon du yoon. waaw non parce que jaraloon ñu leen di jàpp déposer lettre rek kay ñëw nga ñëw ñu jël sa lettre nga dem loolu amul man gisuma lu ñu leen waroon a jàppee ci loolu parce que tamit bon am nañ droit bind Sonatel ne ko d'accord ñoo ak yow bon mais gisuma woon lu waroon tax ñu jàpp leen xam naa nag peut-être état bi daf doon bañ parce que ñoom ñoo yore ordre public ñu dugg foofu xeex ak agent yi toj foofu ay nit gaañu wala yooyu loolu xam naa loolu lañ doon bañ mais pour man gisuma lu si garaaw quoi war nañ leen a bàyyi ñu ñëw déposer lettre rek la bu dee déposer lettre rek la amul leneen lu si bokk loo xam ne mën na indi ay jeexi jaaxa wala indi danger ci ñoom wala ci ña fa nekk et cetera bon mënoon nañ leen bàyyi ñu déposer lettre bi man sama gis-gis. fi ma bëgg a ñëwaat wax nga ko sànq juñu nga ko sànq Sonatel lu ñu leen dénk mais kon sañ-sañ bi nga xam ne ñoom am nañ ko peut-être bay def yenn yi lan la peut-être li mu nekk entreprise française la wala nu mu demee noonu la. non je pense que du affaire yi entreprise française xam nga entreprise day dem ba am na doole joo xam ne bu ko fa tollee dañuy fàtte ne dafa am ay sart yu leen tënk ndax xam nga code des communications électroniques dafa wax ne bon mun nañ fixer ñoom seeni tarif waaye dafa am code boo xam ne dafa am loi yoo xam ne ñoo leen supérieur ndax loi générale lañ yoo xam ne dañuy wax ne saa yu jafe-jafe amee wala saa yu circonstances yi laajee État du Sénégal am na droit fixer prix n'importe quel produit ou n'importe quel service boobu la ñuy wax la loi 9463 du 22 août 94 sur les prix la concurrence et le contentieux économique loi boobu moo gën a yaatu loi bi nga xam ne mooy code des communications électroniques te ci code des communications électroniques sax wax nañ ci ne opérateurs yi nga xam ne dañoo am doole am nañ droit encadrer seeni tarif ndax bu fekkee da ngaa jël opérateur bu mel ni tey Sonatel Orange mais fii li ñu xëccoon téléphone moom dafa ko waxoon biñ ko koy jox jëlee ko OPT di ko def Sonatel di ko jox moom fekk na ñun amoon na téléphone fixe yu ñu xëccoon amoon na ay installation yu ñu defoon donc moom dafa départ ak avantage boo xam ne ñeneen ñi amuñ ko beneen bi tam mooy li nga xam ne am na si ay clients comme moo gën a yàgg moo gën a bari léegi su fekkee ne par exemple tey jii am na ñoo xam ne kontaanuñ bàbbee ko ci Sonatel Orange dem ci keneen kooku fekk na moom mi ngi am par exemple 1000 clients exemple quoi Sonatel am 10 000 clients moom mu am 1000 clients ñoom seen réseau ñu def ko ne pour lii ñu installé mun na jël ba 1500 clients ci 10 000 clients yi Sonatel yi am ci 2000 yu mer su 2000 yooyu bàbbeekoo rek ñëw directement ci ki nga xam ne moom mun na lim installé immédiatement mun na jël ba 500 clients yu bees xam nga kon day manqué 1000 clients parce que 2000 clients su ñëwee fenn ñu absorbé 500 yi 500 yi ci des 1500 yi ci des day nekk de trop su ko defee seen réseau day mel ni lu bon léegi nag comme su nit ñi toxoo daw fële ñooñu affaire bi da leen di bett ba nga xam ne duñu am temps installé ay installation yu bees pour jël ko en charge à ce moment là nit ñi dañ naan ñii seen réseau baaxul fekk seen réseau baax na de mais demande bi dafa tëb ba yokk ni nga xam ne moom mooy capacité yi
parce que booy defar sa kii maanaam li nga xam ne moom mooy sa réseau de télécommunication da nga naan bon damay defal réseau bi installation numéro 1 dama koy def parce que bu nekk ba 200 clients exemple ah bon donc léegi nga ne 200 clients laay xaar kon damay def 300 clients su ko defee bu amee ay débordement ñu kii nga installé pour 300 léegi soo ñëwee ba yegg si 250 nga yokkaat di ko def ba am ay millions de clients exemple quoi léegi nag su fekkee yow da ngaa installé wu ba pare nga ne sa réseau mën na jël 300 clients exemple nga tëb rek am 1000 clients yu dajaloo benn place bu boobaa da ngay am jafe-jafe ressources yi day manqué su ko defee mu mel ni réseau bi baaxul donc comme nit ñi suñ tëbee bàbbeeku dem ci beneen opérateur immédiatement opérateur bi day am mauvaise qualité loolu day tax ñu bari di continuer di ko bëgg a toog ci orange moo tax orange waruñu leen seetaan ñuy def n'importe quoi moo tax ñoom dañ leen war a teg ci yoon parce que seen position bi dafa am lu ñuy wax position dominante boo ci nekkee kenn warulaa seetaan ngay def lu la neex donc moom déjà rek rien que code des communications électroniques wax na ne moom waruñ ko seetaan mu def lu ko neex rax ci dolli nag situation exceptionnelle yi nga xam ne ci lañ nekk ci mbas mi yaakaar affaire communication yi pour génn ci mu laxas ci jaan te ñun suñ réew jox ko suñ télécommunication mais loolu jar na sax nangu télécommunication jox ko keneen. ma la déggee daal instant kon nguur gi mën na wañaar loxoom mën na ko forcer contraindre ko. carrément xam nga yaa ngi fàttaliku am na benn année dañoo def fi dévaluation bu ñu xëyee ñu wàññi suñ xaalis de 50%. dañ ko def rek nii ñëpp commencé yokk prix yi de 100% au lieu que ñu yokk ko noo xam ne dañ ko war a calculer waat parce que du lépp a yokk 100% ñu tëb yokk prix yi 100% ñun parce que seen ñu saisir état bi saisir président Abdou Diouf ne ko lii gars yi def teguñ ko ci yoon parce que calcul bi économiquement du c'est pas parce que sa prix sa xaalis wàcc na 50% que da ngaa war a yokk 100% état bi dafa jël liste prix yi ñuy jaay yépp ndox courant médicament téléphone café lépp lu ñuy jaay dafa def liste bi yépp ne prix yi benn bougéwul daf ko fixé ba le temps ñu calculer ñaata la war a doon kon loolu dul fi lu bees gis ngeen ni barki démb wax nañ ba ministère du commerce jël na arrêté wax nañ njëgu soble njëgu pomme de terre lii la pourtant soble boobu ak pomme de terre ay privé ñoo ko moom pourtant loi dafa wax ne les prix sont libres mais dañ ne bu amee jafe-jafe état day taxaw ne produit yi lii lay jar donc kon normal na jaadu na yoon may na état mu wax ñi nga xam ne ñooy Sonatel lii nga bëgg a def duñ ko nangu waaw donc kon li nga xam ne moom la état bi def te ñun ñu ñaan ko état bi ba état bi def ko loolu lu war la. bu ma déggee état Sénégal peut-être war na mën a def leneen ma la déggee comme par exemple mën na gën a avance. bu ko neexoon sax mu ne ko léegi prix li doon jar 100 francs da nga koy maye gratuitement su boobaa dañuy def calcul boo xam ne dinañ def benn système de compensation boo xam ne suñ ko defee peut-être état jàpp ci mais état moom lu jëm ci prix moom prix bu ko neex joxe te je pense que loolu c'est très important parce que prix tey jii booy xool bokk na ci loo xam dafa yore stabilité réew ndax lu mel ni télécommunication nga jël ko laxas ci jaan nit ñi mënuñ ci jot loolu lu garaaw la loolu moo tax ñu ne na état jël matukaayam état tam jël ay matukaayam. Monsieur Momar Ndao ñu lay jaajëfal. jërëjëf maa ngi leen di gërëm di leen sant. ñu ngi jaajëfal itam kon mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel ci Jammj info di leen jox dig daje kon lu yàggul dara rek ak beneen invité.